monsieur le ministre ñoo ngi lay ziar di la nuyu ci diirub ñaari ayu bés ñëw nga fi ñaari yoon xombol bu njëkk bi doxu politique la woon tey doxu administratif la woon wane na ni li ma doon wax ci sunu xarit Abdoulaye Tine naan ko technopolitique nga mooy un politicien un administratif ayant un sens politique tey wane na yaa ko raw ndax ci l'espace de 2 semaines ñëw nga ñaari yoon xombol pour visiter merci beaucoup pour ñëw bi nga fi ñëw. Le colonel Mandikou Gueye depuis 2017 mu ngi ñuy gunge ak le commandant Silla ci thème bu ñu tànn ci journée de l'excellence taxawaay bi rafet na ñoo ngi leen di gërëm di leen sant di nuyu sunu xarit yi fi nekk di nuyu les autorités pédagogiques préfet mi fi ñëwoon sànq daal di dem ak képp koo xam ne ni gunge nga ñu ci taxawaayu journée de l'excellence moomu ñu ko ñun kese doonatul loo xam ne nii sunu mbir la ndax kenn ku ci nekk da ciy jàpp bu jamono ñëwee ay chef d'entreprise ay dans le cadre de la responsabilité sociétale d'entreprise ay ONG COSYDEP ay nit personne physique ay directeurs généraux ay ministres kenn ku ci nekk di jàpp ci organisation bi ak xombuluwaay yi kenn koo mënti doon yaa nga ciy jàpp et damay fàttali ni benn montre moo ko déclenché woon en 1982 cette montre est devenue aujourd'hui des ordinateurs, des tablettes, des sacs d'armes de fourniture et des trophées. Et je disais il y a quelques années au potage, c'est à vous de les transformer demain en des billets d'avion pour d'autres générations à venir. Loolu la ñuy yëkkatee collectivité mu taxaw ca kaw. Monsieur le ministre, chers invités, ginnaaw ba ma leen sante gërëm leen lii ñuy def nii dañoo bëgg gone yi buñ ñu gisee jàng buñ ñu gisul jàng. bu conditions yi neexee ñu jàng bu conditions yi naqaree ñu jàng dans la démarche sunu doxalin am na ñuy investir ci conditions yi am na ñuy investir ci équipement am na ñuy investir ci matériel fàttewuñu yooyu yëpp ñoo ngi ciy jëf waaye ñun dañoo bëgg investir ci motivation xale fo la xam ak motivation neexal boo xam ne nii boo ne ko boo defee li ma jox la lii moo tax fan yee passé dafa am ñu ma doon wax naan comme li ngeen dépensé ci ubbi tey jàng tey dafa bëri est-ce que doo bàyyi podium de l'excellence ba beneen yoon ñu ne ko ñoo ko digoon xale yi ba ñu performant dañ leen koo war a delloowaat ndax loolu ñu leen dig yu gën a performant dañu ni woon dañoo bëgg gone yi bu ñuy toog sax ci xeer di fanaan seen néeg yi amul matelas seen waajur yi di dund yu metti ñuy góorgóorlu du jàng ndax motivation bii dañoo bëgg xale yi bu ñu ci nekkee ndax ñun dañoo jaaroon ci loolu lu mu metti ñu xam ne ëllëg dina mës a neex ngeen yor seen waajur yi toppatoo leen changer kër gi changer visage u Xombol loolu moo tax ñun nous avons préféré poser le doigt sur la motivation pour que xale bi bu amee kaye jàng bien que dañ ci góorgóorlu bu amul jàng bu classe bi nekkee suuf mu jàng bu nekkee béton mu jàng bien que yéen a ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax dans le cadre de l'éducation des abris provisoires dañoo bëgg xale bi bu seen kër amee courant mu jàng bu amul courant bu jàng bien que le président de la République def na lu ci bëri dans le cadre de l'électrification rurale et de l'accès à l'électricité l'accès bien sûr où nous avons fait énormément d'efforts dans le cadre de la Sénélec et du gouvernement bien que aujourd'hui on a constaté une cherté dañ ko fàttali bu wàccaat tey jii nii oyofal bi gën naa oyof merci au président de la République pour ces efforts là ñun nag foofu lañ ne woon dañ fay teg suñu loxo ci éducation di jox rendez-vous non pas par des élections mais par des générations le rendez-vous que nous donnons à ces enfants là puisqu'ils n'ont pas l'âge de voter nous le faisons pour eux pas pour qu'ils votent pour nous ils n'ont pas l'âge de voter mais pour que demain dans 10 ans 15 ans 20 ans dans chaque foyer xombolois qu'il y ait au moins un cadre qui porte tout le foyer mën ngeen ko góorgóorlu leen ci bu baax a baax fi ngeen war a teg seen bët mooy tabaxkat yi defarkat yi jubbantikat yi liggéeykatu réew mi am na fi bëri na fi bu ngeen góorgóorloo ëllëg rendez-vous c'est dans 15 ans vous allez faire mieux et plus que nous jërëjëf monsieur le ministre pour l'arrivée merci beaucoup au ministre Birame Faye daaw ñëwoon na fi moo fi représenté woon tout le gouvernement wax ci wax ju am solo taxawaay bu rafet tamit ren mu ñëwaat ànd ak le ministre Cheikh Oumar Anne pour gunge ñu ci journée de l'excellence xel du mat monsieur le commandant de brigade ku dañuy wax naan lim
dafa am lu mu melokaanoo mooy ku lim ñenn ñi da ngeen di dañuy juum mais doo juum dagadul matal mënumaa matal ñi nga xam ne nii ñëpp dañ fee taxaw taxawaay bu ñu mën si doon pour rafetal taaral liggéey dëkk bi nga xam ne nii ñoo ko bokk te mënuñu ko séddoo asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu